dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci AGT News. Ousmane Sonko mi jàpp bésub déclaration de politique générale ak Barthélémy Diaz ma ñu bloqué démb ci hôtel de ville de Dakar moom la yéenekaay yi gën a yittewoo ci àjjuma ak tey ji fukki fan ak juróom-ñeent weeru décembre atum 2024 Sud Quotidien ne Sonko se dévoile enfin booba lépp journal yéegalee ñu noona ne premier ministre jàpp na bésub déclaration de politique générale bi àjjuma ñaar fukki fan ak juróom-ñaar weeru décembre. Vox Populi ne Sonko va enfin tenir sa DPG le 27 décembre journal booba ne li ñépp doon xaar àjjuma bii ñu dëgmal lay am muy déclaration de politique générale bu premier ministre Ousmane Sonko mi war a janoog député yi janoog itam askan wi ak partenaire technique ak financier yi wax leen fan la ñu bëgg a yóbbu Sénégal ak yéen yoon la ñuy jaar. journal bi indi yoon yu bari yi nu xàll ci déclaration de politique générale booba di wareef bu constitution bi waajal ci premier ministre booba lépp DPG journal bi ne juróon na fi coow diggante moom premier ministre Ousmane Sonko ak assemblée nationale ba loola mujjee ci tasu assemblée di 14e législature bi ñu daaneel. journal bi ne DPG booba yi taxoon na Ousmane Sonko ne ci kanamu jury populaire lay defe ji boobale déclaration gannaaw ba mu dànkaafoo assemblée ci ñu jubbanti seen règlement intérieur yéenekaay bi ne loola la ca topp mooy ay manœuvre politique maanaam ay pexey politique yu président Bassirou Diomaye Faye lal ci kaw majorité ba ne woon assemblée nationale jamono jooja di Benno Bokk Yaakaar. conseil constitutionnel moom yéenekaay booba ak yeneen xabaar ñu ne tas na yaakaaru takku wàllu mi kalaame ji woon nañu taxawalee bureau assemblée nationale ba ci ñàkk sàmmonteeg parité yéenekaay bi ne ndax conseil constitutionnel mooma dafa wax ni daa incompétent maanaam mënta àtte mi lépp mbir. Vox Populi ne juróom-ñaari sages raxasu nañu ci mbir mi ba set topp argument wu El Malick Ndiaye mi jiite assemblée nationale. réew mi quotidien ne conseil constitutionnel dafa débouté takku wàllu la mu doon sàkku di ñu tasaat bureau assemblée nationale ba tëggaat ko yéenekaay bi ne juróom-ñaari sages yi dañu koo gàntal ndax neenu moomalépp mbir mënuñu koo àtte. réew mi quotidien des ak ñun assemblée nationale ne ñu Sonko grand oralam àjjuma ñaar fukki fan ak juróom-ñaar la koy def ci kanamu député yi muy déclaration de politique générale booba lépp déclaration de politique générale lii quotidien ne moo tax Ousmane Sonko tey di dugg ci légalité waxtu woowa Barthélémy Diaz naan li illégal li teguwut yoon mooy nii nu may bloqué di ko bloqué conseillers municipaux yi ca hôtel de ville de Dakar. ca direct news ak tribune mu ne Sénégal du lenn lu dul dictature ñaawloo noonu nanu ko teree dugg démb ca hôtel de ville de Dakar Barthélémy Diaz na waaye la ma ca jublu woon mooy weddi police woon ñépp it ne waxul dëgg ndax moo fi taxaw moom police booba ne terewuñ maa def visite de chantier ca cité kër góor gi terewuñ maa it dugg ca hôtel de ville de Dakar ni ki conseillers municipaux yi Barthélémy Diaz ne waaye lii xew tey woon na ñépp ne boobale police waxul dëgg laas ne Barthélémy Diaz na bëggoon a weddee police booba mooy ndajek taskatu xibaar gi mu woote woon démb ñeenti waxtu ca hôtel de ville de Dakar yéenekaay bi ne waaye dispositif police bu takku ba dëgër la dajeel ñu kar ko ci yoon bi journal ba ne Bart mujj gi ca Auchan ba la daw làqu Les Échos ne Bart kay barrière police bu dëgër këcc la dajeel démb ca hôtel de ville de Dakar gam bëggoon dugg journal ba ne dispositif policier bu yéeme la nu fa teg amul benn déclaration it bu nu ko may mu def ko amul it benn conseiller bu ñu may mu dugg ca mairie ba Barthélémy Diaz ne lii moom firndeel na ni police waxul dëgg waaye it wone na ñi jiite réew mi ana luy seen xar kanam dëgg source a jàpp ca loola ne Barthélémy Diaz dafa piéger police waxtu woowa ca l'info F24 di ñaawlu ni ñuy teree manifestation yi waaye itam police ni muy dalee ci kaw askan wi ak ñi ñuy teg loxo ngir seen xalaat maanaam délit d'opinion F24 ne askan wi danoo sonn lool ci justice à deux vitesses maanaam justice bu tëddeewul njaaxanaay di doxal kumba am ndey kumba amul ndey Mamadou Mbodj ak ñi mu àndal ne askan wi tey yàkkamti nañu lool ñu jëlee fi loi d'amnistie bi lijjanti li xewoon diggante 2021 ba 2024 ña ca loru ñu dàmpale ña ca takk yoon dal seen kaw yoon googa it nag nee na def reddition des comptes boo xam ne duñ ca far kenn waaye it danañu respecté ak yelleefu ñépp ñañ cay joxoñ baram tuuma F24 leeral it ne newuñu fi ngir faral wala xeex nguur liñ fi newal mooy askan wu Sénégal ak seen njariñ waaye it fexe ba démocratie Sénégal liñ ci jot a liggéey kenn bañ koo na saxal président Bassirou Diomaye Faye waxtu woo Vox Populi nañu moom logement sociaux yi lay accélérer programme bi moom njiitu réew mi ca booba lépp journal mu ne dafa bëgg fi ak atum 2025 logement bu mucc ay bu ñépp mën a jot doon cause nationale héros nationaux yi ak jëf yiñ fi jëf yéene cabinet président Bassirou Diomaye Faye it ñoom la bëgg a tuddee yenn koñ ak xàll yu mag yi ci Ndakaaru ak Sénégal gépp Ndakaaru moom enquête ci la xëy tuddee ko ville rebelle journal bi ne fipp yàgg na fi xeexit yàgg na fi rawatina ca place de la nation mi nga xam ne yéene cabinet daanaka xeex yépp foofa la amee yéene kaay bi del siwaat ci li fi daloon Khalifa Sall ba yegg si tey ci Barthélémy Diaz ne tradition de défait ca am li am dëgg ci mbiram Yérim Sow groupe tey liyam ca Vox Populi ak yeneen journal ña nga naan yàq der képp la ndax xibaar yu matut lañu joxe ca mooma lépp mbir ca Le Quotidien tey liyam ne Yérim Sow ak Thiam mënu ko booleel tuumal mësuñu leen a yeggee yooyale jugement dossier ba it
ñu ne ma nga en instance maanaam sotteegut yéenekaay bi ne waaye Yérim Sow la nu koy toppe mooy escroquerie non établissement d'état financier ak surévaluation frauduleuse journalu Madiambal Diagne bi dajale loola lépp tuddee ko un coup de talon joxoñ it mandat d'arrêt bi réewum Patrice Talon teg ci ndoddug patron tey liyom di Yérim Sow. Abdoul Mbaye waxtu woowa ca Vox Populi ma ngay jàngat loi de finance 2025 mu ne amul génn jéego gu ñu def ci wàññi li nguur gi dunde maanaam train de vie de l'état. Abdoul Mbaye ne amul lenn lu ñu ca soppi ca laas Abdoul Mbaye ne loi de finance initiale bii ñu présenté du lenn lu dul mirage économique tegu wut ci dara lu wér. Doro Gueye moom ñàkk wéram mën naa tee mu ñibbi si Sénégal l'observateur a ni gisee journal bi ne ndax ma ngaak wopp goo xam ne buñ sukkandikoo ci certificat médical bi médecin italien bi koy xool fësal feebaram booba mënta ànd ak tëdd ci kasoy Sénégal yi yéenekaay bi ne waaye Doro Gueye ak ñeneen ñi ñuy tuumaal ne dañoo tëgg wëndeel alalu askan wi ba nuppi daw bu ñu mayewul convention d'entraide judiciaire bi dox diggante Sénégal ak France mën na leen a jural musiba màbbaku ma ndax booba lépp lëkkaloo dana tax képp ku fa daw làqu ñu jàpp la jébbal la justice bu Sénégal l'observateur ne justice bu Sénégal booba it Gambie moom la bëgg mu àtte Yaya Jammeh njiitam nga woon ci ay chambre africaine nanu ko defee woon ci seen abré Les Échos moom di ñu xibaar waxtu woowa li juge bi yoroon dossier bi di Badji ak Fulbert Sambou mujjee def laataa ñu ko affecté dafa sàkk woon géolocalisation wu appel téléphonique yi ñaar ñooña mujjee amal maanaam fa ñu mujjee wax téléphone journal bi ne ab délégation judiciaire la sàkk woon ci kilifay gendarmerie gannaaw loola nag ca lañu ko affecté yóbbu ko feneen ñu wax ci leneen ak yor bi yittewoo foqale ci wàllu suuf ca kër Mbay Mati ca commune bu Chérif Looy yéenekaay bi ne niir wu lëndëm ku ruus moo tiim faatuk chef de village ba di it militant wu Pastef Mamadou Gueye mi amoon juróom-ñetti fukki at ak ñett yéenekaay bi ne Descos bu Mbuur lañu ko convoqué moom góor gi gannaaw loola ca lañu ko arrêté yóbbu ko ca tribunal grande instance bu Thiès ca bés booba procureur de la république yéenekaay bi ne déglu na ko la mu ko mandat de dépôt juróom-ñetti fan weeru décembre moom patriote booba mu am malaise ca kaso ba yéenekaay bi ne gannaaw ñaari fan yu nu ko toppatowut ca lañu ko yóbbu hôpital bu Thiès foofa la mujjee ñàkk bakkanam journal bi ne Ousmane Sarr ak conseiller municipal bii di Massamba Gueye ñoom ñaar ñëpp bokk APR la ñu joxoñ baaraam tuuma procureur bu Thiès moom yéenekaay bi ne la ñu koy tuumaal mooy ñàkk yërmandik ñàkk taxawu nit ku nekk ci jafe-jafe waral njabootam di sàkku ci ministre de la justice tey mu doxal yoon te àtte dëgg ca moomaleb mbiram féministe yi bëgg a manifester dungu fanweeri fan ak benn weeru décembre bii ñu dëkmal ngir ñaawlu viol yi ci réew mi ca la réveil soxna Ndey Jóob bu ànd sàmm jikko yi ma nga leen di artu ne leen loola méngoowul ak sunuy jikko méngoowul ak sunu aada ak sunu cosaan ndax jigéen li nu ko xamee ci mim réew mooy muuri cëram waaye du futteeku ba ne dungu di manifester nit ñu taxaw ca loola ñaanal leen kenn dal ak jàmm dig daje ëllëg incha allah. AGT News.